traduire li nga bëggoon wax mu jeex mais nekk fa di dóoray anglais yoo xam ni après presque nekk nga risé ci réew mi ak ci bitim réew jàppaloo ni loolu lu mënoon a ñàkk la. yaa jàpp risé rek man dama demoon États-Unis. waaw non mais mënoon na ñàkk xam nga ni mënoon nga ko wax mënoon nga wax ci làkk bi nga mën après ñu nit ñi traduire ko. suba bu ma delluwaatee États-Unis aussi je vais parler anglais parce que li ma bëggoon a wax kenn mënu ko woon a traduire. J'avais un public de plus de 2000 personnes. Les hommes d'affaires américains, le gouverneur de l'État de Colorado, le maire de Denver, les congressmen de l'État de Colorado. ma bëggoon wax ak ñoom ci Sénégal bëggoon a wax ak ñoom ci Thiès jaay ville de Thiès. ah mais Babacar. déglul sur un discours de 20 minutes. mais xam nañu ne yow. defal ndànk un discours de 20 minutes ay ñoo xam ni c'est des adversaires politiques dagg fii 30 secondes 20 secondes fii nangam standing ovation laa am bi ma defee sama discours ba pare. ñëpp a tàccu. waxuma tàccu jóg la salle dafa jóg taxaw. standing ovation li am solo sax du loolu xam nga lu am solo la ma wutu woon États-Unis la nga xamante ni jëlee naa ko États-Unis indi ko waa Thiès muy le Denver Botanic Garden bi war a ñëw à Thiès au mois de janvier ñu def un parc écologique au niveau de Thiès muy la fondation Phoenix Foundation bi ñu signé accord ñu war a def consultation et don de lunettes gratuits aux enfants de Thiès âgés. nga ni daal par exemple soo ko doon def da nga koy defaat soo fa dematoon waxaat say anglais. bari naa ay invitations aujourd'hui aux États-Unis ay villes ay institutions yu ñuy invité pour que je prononce des discours moi tu sais Pape bu fekkee da nga bëgg liggéey mbott mu yuuxu nga tontu ko jàpp naa ni doo liggéey ñiy coow ci réseaux sociaux yi nañu coow xam nga ñaan mooy sama baromètre. waa Thiès ñi nga xam ne dañ maa yónni ca yàkkamti ma. Merci beaucoup bari na ci nag ñuy coow ñoo xam ne dañu jàpp ni